Père Ngagne ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay maa ngi leen di fay. tey ñun ñoo ko seetaandoo. mais bala ñoo ñëw ci combat bu mag bi dañuy ñëw tey journée bi. journée bi. waaw journée bi moom damay féliciter Baye Ndiaye. Alburax tey wane nañu ne duñu ganul làmb yàgg nañ ci làmb lépp lu Aziz daan def ak Aziz production Baye Ndiaye da ko triplé tey moo tax tey stade bi gis nga ni mu mel bi mu ñëwee ne ma billets yi jeex na ba mu dem wutiwaat yeneen billets pour renforcer ma ne ko yaa ngi may jox combat bi nga xam ne Aziz production tëggoon na ko diggante Bathie Seras Balla Gaye dañu toog ba 17h billets yi jeex alkaati yi ne bu fi kenn jaayati billet dañu jaay ba jaay suuf si Bathie Seras keroog la stadium bi mës a génne 15 millions ci recette xaw ma 14 millions kooku Aziz production tegoon na ko moo tax tey moom la ma jox kon journée tey bi daal ki ma ciy remercier mooy Baye Ndiaye ak Alburax production. d'accord am na ay combat espoir yu neex yi nga xam te ni jot na fee jàll nan nga gisee combat espoir ku ci mel ni Tafa Mbeur ak Mor Kankang. waaw bëri nañu Mor Kankang daan ko Mor Kankang mën na daan ku ne bul fàtte ne Mor Kankang Youssou Ndour ko freiné Youssou Ndour xale yi xew yëpp moo leen freiné Talfa freiné Mor Kankang te diggante Mor Kankang Talfa dox nañ ko mënuñu ko am far nag ñoom ñaar ñu freiné ndoo leen waaye nag ki nga xam ne mooy Mor Kankang daa génn kon combat yu ndaw yi buñ ci yemoon sax journée bi neex na ndax Pokola ak Liss Ndiago vraiment tey pour man kenn daanul pour man ñoom ñaar ñëpp a daan waaye di féliciter Pokola ci résistance am mais Liss Ndiago aussi il s'est réveillé ci biir combat bi parce que dafa mel ni dóor bi ko Pokola dóor moo ko yee loolu tamit jàmbaar a koy def beneen combat bi aussi wax nga ko diggante yeneen xale yi Papa Bali ak Kérékou bëri nañu yeneen combat yi bëri nañ ko mais liñ ñu mën a wax daal mooy fi ngeen jëm ak man mooy grand combat bi. Dafa gis nañu mu ngi jël ci xale yi di nax léegi nga après Liss Ndiago wala boog Laurent Ndiago tey nax na Bou Siteu daan ko. Tafa Gueye 2 xale yi nañu xam ne bi muy bëreeg Lang Sané booba ñoom ñii defe naa ne bu ñu amul ñeenti at juróomi at la ñu war a am Tafa Gueye dafa bëreeg Lang Sané 2 fois bi muy bëreeg am ni ñing xaw ma fu xale yi ne bi muy bëreeg Malal Ndiaye aller retour xaw ma fu xale yi ne bi muy daan fëgale Assane Diouf xaw ma fu xale yi ne da leen ëpp expérience te ëpp ñu ko doole nag actuellement parce que am na résistance am na lu muy ñëwaale te day gérer temps bi moo tax gis nga tey mook xale bi ni mu defoon Laurent Ndiago presque moom la def naka Bou Siteu non moom la ko def xale yi nañu xam ne làmb du fowukaay attention il faut être sérieux bon yàlla may na leen popularité tuuti mais nañ ko xaw a moytu tuuti te concentré wu seen carrière muy Laurent Ndiago muy Bou Siteu nañu concentré wu seen carrière war nañu mën a def lu ëpp lii people bi nañ ko xaw a wàññi lamb dafa fiir su may doom lañu su may sët lañu te dama bëgg ñu def carrière nañu moytu tuuti people bi rek waaw man dama leen koy ñaan ñu moytu people bi te entraîner parce que déjà am nañu mbooloo te demaguñu fenn te war nañ mën a lekk ci làmb ji Tafa Gueye numéro 2 mën naa daan ku ne daan na Lang Sané daan na Malal te ñii xamuñu mbër yooyu Tafa Gueye numéro 2 2002 2003 2004
yéen ñii sax foo leen nekkoon booba attention du mbër mu ndaw encadré na Zallo dem leen waxal Zallo kan mooy Moustapha Gueye numéro 2 moo encadré woon Zallo Gris Bordeaux ñii bu ñu doonee mbër Moustapha Gueye numéro 2 mi ci la bokk ak ñoom Djili Mbaye mi bëri tey mook Cheikh Niang gis nga revanche la bëri nañ Diourbel Djili daan ko revanche bi gis nga Cheikh Niang jël ko mais combat bi gars yi bëgg nag Moustapha Gueye numéro 2 ak Cheikh Niang gars yi nga koy laaj de waaw gars yi laaj nañ ma ko waaw ragal naa daal waxtaan naa ceeg Baye te Baye nee na ma daal bàyyi na ci xel. d'accord beneen bi mooy moom combat boo xamante ne mooy daj dëpp bi combat boo xamante ni moom lañ doon xaar muy Sa Thiès ak Eumeu Sène nekk combat boo xamante ni ñu ngi ci doon xaar Sa Thiès mais tey combat bi nan la. Sa Thiès ni mu bëree tey xeex bi dafa favorable Eumeu Sène bëre bi favorable Eumeu Sène ba pare nag gis nga dafa contracté wu benn ci baaraam bi xamuñ lan moo ci ne gis nga temps boobu mu doon dagg di dem Eumeu Sène ci lay jël suuf professionnel la Eumeu Sène professionnel la gis nga saa yi Sa Thiès daggee combat bi dem day jël suuf damay gis mu aj noogi jël benn respiration boo xam ne da ngay am oxygène combat bi lu mu doon gën a durer mu gën a bon ci Sa Thiès Sa Thiès dafa passé record am 1 minute la 2 1 minute 2 la daan bëre Eumeu Sène ñaari temps yëpp da koy bëre Eumeu Sène day bëre combat bu gaaw day bëre combat bu yéex ñaar yëpp favorable na Eumeu Sène moo tax Sa Thiès te puis centre de gravité Eumeu Sène Sa Thiès sóoru ko kon ba ñu dawee roofoo du ko roof galgal di ko jëm a xatar bi du mbër mu ñu xatar bi ndaama lu mel noonu foo ndaama la parce que tronc bi moo gën a gudd Eumeu Sène moo tax gis nga dafa wàcce waaf teg ko ba fermer ko attention Sa Thiès foofu dafay jeex parce que du am oxygène bu mu bëree moo tax Eumeu Sène kal ko sukkër bi ko. erreur technique la def wala erreur tactique. ah tactique technique la def les deux la def à la fois xeex bi tegu ko ci yoon parce que dama gis buy xeex day firi loxo yi dafa naa loolu tax sama moo am blessure bi mais Eumeu Sène boo xoolal filmu xeex bi loxo bi da ko dank du am air loxo boo bëggee mu dal boo ko dankee du am air mais Sa Thiès loxoom day am air tey bi jël na benn direct boo xam ne bu amuloon doole fa la combat bi yem. d'accord mais Sa Thiès dañ doon wax attaquant la mais ñu gisee tey dañ koo teeloo boppam Sa Thiès mënul bëree noonu dañuy gis arbitre day siffler mu dal sa kaw est-ce que tey teeloo bi ñu ko teeloo boppam tamit amul benn faay. wóoruma ndax dañ ko teeloo boppam nag wóoruma waaye daal li leer mooy Sa Thiès attaquant la dafa dajeeg un lutteur défensif Eumeu Sène du mbër muy attaqué mbër muy riposte la. mu daan ne dama am doole Eumeu Sène ne man dama am doole te gis nga âge fu ñu ko classé par rapport ak Sa Thiès. 98 99 la commencé bëri dem Coupe d'Afrique 2001 2002 championnat d'Afrique ànd ak ñoom Yékini ànd ak ñoom Rock Mbalax ànd ak ñoom Moussa Potou ànd ak ñooñu ànd ak nangam champion d'Afrique la en 2001 2002 Eumeu Sène athlète la attention Eumeu Sène boo leen xool ci palmarèsam bi sax da ngay gis ñu naan ay défaite yooyu ay combat préliminaire la boobu day fooye lamb waaye bi mu gëmee lamb ba gëm lamb mbër daanatu ko. léegi fu mu jëm moom Eumeu Sène day mayaat xale yi wala. Eumeu Sène bu daanee dafa plafonné bu daanoo dafa plafonné waaye xale bi gën a am chance pour mu bëreel bu fekkee mi ngi ci dynamique gu xale Franc lay nekk. Eumeu Sène. Franc lay nekkoon. kon Sa Thiès fu mu jëm. Sa Thiès dafa war a ñëw lu mu ñàkk Sa Thiès ñàkkul dara dafa war a dewaat ñëw waaw ça dépend ci Franc. ça dépend ci Franc xam nga léeg-léeg mën nga bëgg ku daanu mën nga bëgg ku daan waaye nag bàyyil xel ne xam nga ne Franc fi mu ne ku ko yóbbu lay wut waaw ku ko yóbbu lay wut. merci.